ndeysaan su ma juumul mooy 7e combat de la soirée waay ndaw Samba Ndaw Volcan Yamou Sarr ay waay 7e combat bi mooy juróom-ñaareelu combat bu yeboo ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne na woo juróom-ñaari sëñ Fallou maa la wax loolu juróom-ñaareelu combat bu ma ko doon bëre juróom-ñaari sëñ Fallou laa koy léemoo. boo amee taalibe sëñ Babacar nag. Babacar nga woo sëñ Babacar woo Bakar rek dara naan aram loo Kumba Caam woo ko ba muy juróom-ñaari yoon penda Fati penda xaar yàlla bokku ci moo noon bu ma rusul woon sama baay ku ma woo ci photo dama lay wuy waay ndaw Samba déggal loolu gàmmu far ñoo aaye gàmmu far tey la tey oh tout est possible ce soir avec Diarra Bousso ici à l'arène nationale le slogan gàmmu par force Volcan waay mais Diarra Volcan pare na Volcan mi xam ngeen Volcan mbër mi taxaw moo raw Volcan ba noppi tuddee boppam Volcan ak a bëri kaaw waaw ak a tàng waaw ay waay Yamou Sarr xale bi muy dajeel est-ce que xam na ko waaye est-ce que xam na kan mooy Yamou borom manuel yi ay waay Bawol yi xam nañ ko borom séeréer yi xam nañ ko waaye numéro 1 ba tàngoon te meloon noonu waaye numéro 2 ba lu mu for lu mu gis mooy nekk ko mu dubbee boppam Yamou Sarr ma nga ca moom waay Volcan Yamou Sarr tey du neex déedéet tey du neex ay ponkal yi dóorante ay kur peñ neex mënu fa am arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ su tuble boole leen ndeysaan di leen tàqale waaw Balla Ndiaye solo nga baa ngi noonu gàmmu par force ndeysaan looloy solo nga arbitre bi soufflé na diggante Volcan ak Yamou Sarr Volcan jàkkaarloog ñu jiital pied droit fausse garde Yamou Sarr nekk à gauche jiital pied gauche garde normale gauche ak droite la day juyoo xeex ba day juyoo bëre ba day juyoo maa la wax loolu ku ne mun naa jekk moromam ci xeex mbaa ci bëre Yamou dóor na Volcan dóor na ay waay Yamou xanaa xamoon ne Volcan day dóore ñoom ñaar jàppante nañ Yamou ñëwee na li muy def daw na jëli Volcan am na ñaari loxo ci ngemb ay waay Balla Ndiaye toogal arbitre toogal Balla Ndiaye moo fi Balla Ndiaye puusi mene ay waay ndaw Samba ay wa Volcan ngi dóor bëgg mu sigi Yamou Sarr sigi na waaye bàyyiwul daa jàpp ba léegi Volcan ak Yamou Sarr ñoom ñaar Yamou Sarr ngoy dajale Volcan ngoy dajale di moins Volcan jàpp na daal di ràcc day rocc loxo dóor wala day mbëkk bopp dugg Yamou Sarr xañ na ko génnee na bopp bi mu ngi mel ni ndeysaan match Real Barça inde am Ndiaye joxol Diop maa la wax loolu ña ngay réglé attention kal tànk maa la wax loolu kal tànk Volcan moo def loolu Volcan moo ko kal tànk Yamou Sarr nag daan daw xeex bi teel a woo Volcan ci mëninam ci bëreem ndax Yamou Sarr xam na ni mun na bëre bu jàppee Volcan mun naa wureeg moom waaye buñ xeexee mun naa métti waaye Volcan comme que jàpp na da ngaa waroon rocc sa loxo di door moytu loolu daay dala doon tuur ay waay Balla Ndiaye puusal Volcan ak Yamou Sarr ñoom ñaar kenn ku ne door na moromam mu siggi looloo dal Yamou door na vol siggi mais Yamou moytul loolu siggi bi wóoru Volcan à tout moment day liggéey si suuf à tout moment Volcan day liggéey si suuf Yamou Sarr ak Volcan ñoom ñaar ñu ngi ci journée Prési Pro tey ci arène nationale 22 août demain Ibo Mama Lamine ndeysaan organisé par Assane Ndiaye Baol Production ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi Yamou Sarr mooy dóor bëgg mu sigi waaye Volcan fi mu jàpp daa baax jàpp na ak mee góosam ba mu baax Yamou jàpp na moom it ak mee góosam ba mu baax ma ngay fàqu bëgg jàpp bi Volcan jàpp bàyyi mu ngi koy dóor mu bëgg mu sigi waaye dóor bee dalagul mu ne ko waaye dóor bee dalagul Volcan koy dajale ñaari loxoom la jàpp Volcan lan la bëgg lan lay waaj Yamou mu ngi ko koy xañ Yamou Sarr mu ngi ko koy xañ Volcan lan la bëgg attention yaari mu bëtt la bëgg a bëre ak moom dóor tànk la bëgg a bëre wala caxabal la bëgg a bëre Yamou Sarr Volcan mi loolu mënul ne bul essayer loolu bés bu la jeexoo da lay yëkkate ba ci kaw dóor ci suuf maa la wax loolu bul essayer loolu ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ jargandalu am na mu ko jéem a fopp mu bañ Yamou mu ngi kattan gi c'est bien essayé bien fait Yamou Sarr bien essayé bien fait celui qui ne tente pas n'aura rien Volcan door na léegi bëgg mu sigi ma ni ko Volcan door na léegi bëgg mu sigi ñu xool lan mooy xew da ngay doxantu ci digg géew bi ñoom ñaar lii
mooy saxal pied droit Yamou moom moo ko saxal pied droit de droite et gauche lay bëree waaye xam naa ni il est fort en droite tàggalikoo nañ ñoom ñaar arbitre ba àtte Balla nee na ñaari xale yi ñëw ci digg bi ba tàggalikoo am na ñu xool nan lay demee comme que nag tàggalikoo am na ñu xool ba xam ndax Volcan day ñëw ci forum xam nga ni Volcan forum mooy xeex mais Yamou forum mooy jàpp léegi ñu xool da ko koo xañ Yamou day demaat wala day xaar Volcan ñëw Yamou da ngay demaat Yamou day demaat bu dee waaw Yamou dóor na Volcan génne na ko Volcan bii maa daw na jàppante bi Volcan dóor na Yamou dóor na léegi buntu feeñ Volcan ak Yamou ñoom ñaar jàppante war am na Yamou daw na jëli ko jàppaat ko gis nga loolu Yamou il est fort en jàppante mais Volcan il est fort en xeex waaw loolooy yoon mais adversaire ma ko mayu ko Yamou ak Volcan ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar ba léegi dañoo jàppante ndeysaan Yamou ak Volcan waaw yàlla jël xanaa day waaj a taw mu ne ko xanaa day waaj a taw ndax ngelaw li neex na lool te féex waay ay waay lii yàlla na doon xéewalu gàmmu gi waay ay waay lii yàlla na nekk keroog suñu àjjana waay Balla Ndiaye toogal Balla Ndiaye moo fi ndax roog Balla puusal ma topp enquête bi arbitre gis nga nag may dégg mais des fois dootoo ma déggati Balla Ndiaye moo fi Balla moo fi mu déet moo fi bu gërëm moo fi déggatuma ma nga sa xale ya Balla Ndiaye ak Volcan ñoom ñaar ña ngay wëree Volcan na xañ jàppante bi Balla Volcan na xañ jàppante bi Yamou Volcan xañal jàppante bi Yamou su doon maa yow Yamou Sarr mii dama koy xañ jàppante bi ndax Yamou bu jàppee bi à tout moment mun naa am dara sama kaw waaye man xam naa ne bu ma xeexee à tout moment mun naa am dara ci kaw Yamou Sarr kon loolu ngeen waroon a bëre jàppante taxaw yàgg na sengoor yi tekkeeku bagage yi dagg añ na ko bu bañ mënoo koo daanee noonu daa am doole car masàllaa mënoo koo daanee noonu bul fàtte ni nag Yamou da ngay bëre kaw waaye Volcan xale bi nga jàppanteel day bëre suuf moom heure bu jàppee wala heure bu sëggee xelam lépp ci suuf lay nekk yow heure boo jàppee wala boo siggee ci kaw ngay dóor tànk ngay def songale wala nga daal di koy tuur mu romb la noonu looy sa bëre waaye xale bii day jàpp ba mu baax indi caxabal mbaa mu jàpp ba mu baax indi placage mbaa mu dóor nga daanu attention xool leen combat bi gars yi ñaari xale yi ñoom ñaar jàppante nañ Volcan ak Yamou mu ngi koy dajale Volcan am na lu mu bëgg dooley góor foofu la nekk ca ginnaaw ngemb la Yamou fi mu la àgg sori na Yamou fu action ratée l'occasion est perdue oh Volcan mën na daan mais bu deful noonu du ko daan Souley mais nuyul ma ne ko réel bu Cambérène waaw ni ko réel waay bu Cambérène Souleymane nga lay nuyu président suñu xalaat TV moo lay nuyu noonu ndeysaan Volcan ndeysaan mu ngi noonu di dem ci digg géew bi Yamou mu ngi ñëwaat ci digg géew bi ñaari ndaanaan nañ kii forum xeex la kii forum bëre la loolu laa wax mais faruma ndeysaan barki yelente bi njaxat yaa mën a wéy loolu nga wax si sëñ Babacar a neex dañuy waaj gàmmo maa la wax loolu gàmmo par force maam jaara loolu la wax arbitre baa ngi waxaat ak ñoom gars yi ma demaat ak yéen Volcan ak Yamou Sarr jàkkaarloog ñun Volcan woon ñu ginnaaw arbitre baa ngi wax ak ñoom règlement digg géew li ngeen def ci première mi-temps bi on le répète pas ci deuxième mi-temps bi wax naa ko arbitre del toog ay ca mu ngi noonu arbitre ba soufflé waat na Volcan ak Yamou Sarr pied gauche garde normal Volcan pied droite fausse garde lii problème bi mooy Yamou bu jàppante day éliminer gauche bi indi droite ne woon naa la Volcan xeex mooy tax nga daan ci combat bi xeex mooy tax nga am dara ci combat bi sa adversaire mu ngi fayu waaye fayu bi mu fayu gëmu ko ci suuf la jëm da ngay xeex ñoom ñaar wax naa la suuf la jëm jàpp na ko Volcan jàpp na ko dañoo juwaat loo takk na ko songale na ko Yamou rasu na jóg na bañ na laa ilaaha illallah lilal Yamou ak Volcan takk na ko dóor na ko tànk daanu ko génn na bàyyiwul waaye Yamou daanogul abi baate na Yamou lu muy réclame dafa mat Yamou nga ni da koo mat loolu lay réclamer da ngaa gis mat da koo mat loolu lay réclamer kon jeex na bu fekkente ne da koo mat jeex na day ñàkk bu fekkente ne da koo mat day jeex day ñàkk ay waay Volcan looy matte yow Volcan yow soxlawuñu fi matte Volcan soxlawuñu fi mattante waaye ku seq protestant yi nu muy matte wala protestant yi mën nga cee mat daan
nooy xanaa kawsu la ay waay volcan fii dóore nañ fi soxla jàpp daan sottee koy ga laaj bàqu dus mu neex wax ju neex jaay sa bopp waroo màtte arbitre nee na lu mu wax dara amul kon da koo teg protestant bi daa ne ngeen teg ko protestant bi waaw loolu la muy noonu Yamou Sarr kaay ñëwal Yamou Sarr ñëwal nee naa la Yamou Sarr mbër la ndaanaan la bërekat la laaj ko bool yi ak séeréer yi laay lay la Yamou daa mën a bëre waaye volcan presque lim am ci kaw am mat na 5 wala 6 xaaral ñu déglu arbitre yi laaj leen lan moo xew Balla waa nga ni lan moo xew volcan waaw avertissement de disqualifié c'est la disqualification Yamou Sarr vient de prendre la victoire sur volcan da koo matt ndeysaan volcan daa matt Yamou Sarr mais jëlal ma volcan am na lu ko métti volcan am na lu ko métti est-ce que tay na matt bi est-ce que da koo tay est-ce que tay na ko jëlal ma volcan est-ce que tay na ko oh volcan t'as perdu la prochaine fois faut garder tes dents dans ta bouche la prochaine fois ne faut pas sortir tes dents oh yàq na combat bu neex waay oh yaa moom koy yëkkati waay di courage volcan erreur mënut a ñàkk ci liggéey accident de travail day am loolu mënul ñàkk ndeysaan Yamou moom it mu ngi noonu ndaanaan la félicitation booy Yamou bel combat bi neex na trop waay ndeysaan déggal lool Samba yaane ngaan Njaay jaxat waay dala mat Souleymane da koo mat jëlal ma mat bi may ma ko waay lay la wàccal da koo mat waay kii xanaa daa yàbbi protestant bi mat saa dama ko bëre la ba mat ma mais li nga bëree da bëree ay léegi nag dama ko jël lamb bu bëri coow waaw ñëpp ne moom moo bu doole ma dem loolu liggéey billaahi dama liggéey ba tooy mais Yamou dama ko jël ñëpp ne moom moo bu doole combat bi sa adversaire dañ laa wax ni dafa mën xeex wala dañ laa wax ni bul xeex ak moom moo tax nga éliminer xeex bi sa diggante éliminer xeex bi man bëre laa mën ok loolu tax may bëre merci maa moom muñ fixé waaw ñu dóorante bëre mën na metti ok mais bu ma doxee ak moom avant moo calculé bay dóor day fekk man li ma bëgg a def ma def ko ok boo ma bëre ak moom lamb reproché lamb moo xam day jege nga xam ne bu mébee moom mën ko daw jël bii mooy sa ñaata combat bii mooy sama 7e combat ñaata victoire 5 victoire 2 défaites macha allah foo jëm combat yaa am 7 combat Jigiri Jaajo na ñëw ñu bëre Jigiri man 5 victoire 2 défaites Jigiri Jaajo la sa combat na ñëw ñu bëre ñu combat bu neex la loo Yamou combat la waaw maa ngi sant ñëpp di sant sama booy kon yëpp booy fanaan sama kii ak booy yor sama TikTok su ma limee Lamine Tine rek mel naa ne lim naa ñëpp di maa béy jàppale si lamb ji bu baax a baax su mel ni Doum Sall jàppale si lamb ji bu baax su mel ñoom Baye Rahman Babacar Bassis lim da koy tuub waa Ñoojoor sama dëkk man séeréer laa séeréer bii laa waa Foundiougne maa leen nuyu waa Bawul maa leen nuyu waa Roofake ñëpp di sant ñëpp ay ca Gamou par force la ilaha illallah xale bi daa mën a bëri kar macha allah moom Yamou dafa mën a bëri kar macha allah xale baa ngi noonu ndeysaan waaw lu des kon combat spécial wala 8e combat spécial huitième combat mooy ñëw de. huitième combat mooy ñëw après spécial. xale bu gaaw mooy ñëw.